asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum waa Sénégal mën na cuun bi di borom appel di wax gars yi kontaan naa ci abonné yi kontaan naa ci semi tey Diagne laa woo Diagne dafa bañ Macky Sall bañ lu ne la koy wax léegi nag gars yi ñoom envoyé vidéo pour ma woo ko waaw Diagne laa woo gars yi seetaan leen ma ak Diagne gars yi kontaan naa ci abonné yi kontaan naa ci semi Diagne laa woo Diagne allo jot naa ko de jot naa ko allo allo. jot naa ko kaay leen déglu allo waaw. allo waaw sëñ bi ñu ngi ziar. naa def sëñ Diagne leen soxla woon Diagne. waaw maa ngi nii waaw. waaye sëñ bi yow li nga def ci TikTok bi neex na trop macha allah. ñu ngi sant yow la kan ak ko jox sama numéro. waaw li nga def ci TikTok ak YouTube yëpp Nugum moo ñu joxoon sa numéro parce que dañu laa soxla woon. waaw léegi Nugum envoyé ko quoi. Cheikh Nugum waaw léegi dañoo amoon benn association. waaw bu tudd Folli Macky Sall. waaw nuyu loolu. Folli Macky Sall benn association la boo xamante ni daal ñun xale yi ñun ndaw ñi ñoo ko taxawal. léegi nag dëgg ñu doon def loolu man kay jigéen du koy folli képp rek may mooy sama yitte moom loolu dong moo tax may liggéey. damaa heure bu ma xëy si ci loolaa ne. waaw léegi nag loolu moo taxoon ñu woon na bëggoon daal bu fekkee mën ngaa ñëw jàppale bokk ci association bi. ni muy demee kay laaj ñu association bi demee rek maa ngi ci biir fan ni muy demee. waaw voilà léegi association bi duñu paree dana la dugal ci groupe WhatsApp bi. waaw léegi association bi ni mu demee mooy yow gars yi dañ laa boole ci ñi nga xam ne dañoo waxoon ne du nangoo ñu ngi ni taxaw dañ ne yow doo nangoo. nañ la boole ci waaw kay nañ la boole ci ñi nga xamante ni mën naa bind actuellement nii. waaw mu bind la waaw Diagne ah. waaw bindaale ko léegi bindaale ko ma àggaleeg moom léegi. waaw yow kon dina la indi ab xaram tabaski. day wax ni. waaw loolu bu ñaala wala da ci àndal. non ñun ñoo la koy jox mais li ci ànd mooy chaque weer dana la jox 25 000 yoo xam ñun ñoo la koy jàppale. sëñ bi bind kër yi tànku ndajoor ba ca bopp ya. léegi ndajoor yaa yëpp bindaale sama ndajoor yi bindaale. waaw léegi jeex na léegi doo ñëw. waaw da ngay indaale sa karaw bopp. waaw ak sa yére. waaw. sa deret moom jërul muy bari mën ngaa war pikir yooyu ñuy pikir xare nga xëcc sa deret lu mu toll rek baax na. waaw sëñ bi yow association ngay tëggam doy tëgg deret yow lan nga bëgg xaa jërëjëf nag xaa ma ngi bëgg jële. léegi doo pare nga def ko ci leget xam nga leget. gan leget. waaw nga def ko ci leget doo ñëwee dafa am benn guy goo xam ne yow fi ngay sango guñ wax guy Sangomar. sëñ bi kay wax dëgg yàlla am pare naa ci wax dëgg yàlla guy Sangomar guy gi ne man kay actuellement nii moom deret kay moom naar laa sëñ bi man deret ko ci sama bopp pare naa ci. léegi doo ko sango pare. yow da yaay comme que yow nee nga ñu bind na si kayit bi saa yow yaay demaat ci guy gi nga bind Diagne d'accord na ci bokk ci sa. sëñ bi déedéet boo ko defee tooñ ma de génnee ma ci nee ko Diagne débarrassé wu na ci ba set ci wecc ma bokkuma ci deret kay bu mu ci bokkee yàlla xam ne génne ma. léegi si Macky daa jar nga may sama deret di ci wut. xaaral man nga bëgg sëñ bi. kañ nga mën a ñëw pour signer. sëñ bi xanaa yow moom boo dee doo yow kan moo la boole ma si xam. waaw te guy Sangomar gi. sëñ bi yow doo ñëw da nga ci sangu nga ne man bokk naa ci affaire bi du ma ci génnee yàlla naa dee. wallaahi yaa pare ci association waaye par naa ci association man association buy génnee deret man li ma bëgg xam mooy Macky Sall fa war a jóge wala man maa fa war a jóge yow sëñ bi xanaa pare pour jëlee ma si. léegi yow pare nga pour bokk ci wala sëñ bi wóor na yàlla ma du ba may tàmbali ñaa la nga duggal sama carte carte ak samay kër génnee ma ci dama bëgg maa mel na ko soqaat ma génne ma ci bitti man kay pare naa jox dëgg yàlla